salaamaaleykum YouTube ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum ñi nga xam ne dañoo amee asma ñi nga xam ne asma da leen a sonal lool xam naa nag poussière bi jàll moo waral asma yi yëngu ndax ñi ma ko jàmbat bari nañ moo waral ñu indi leen tey nag lu am solo te gaaw ci faj asma waaw loo xam ni moom tak da ngay gis ne asma bi day delluwaat place am tey ñu indi leen ko kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. waaw ñu ngi leen di nuyuwaat di leen sant di leen gërëm lool te di bég ci yéen te di leen wax ni dañuy xëy di bég rek ndeysaan li waa ji doon wax ni mbégte bu taxoona amee crise cardiaque waaw kon ñun duñu gudd fan ndaxte yéen bés bu ne saa su ne ngay dégg ay wax yoo xam ne dafa rafet lool jóge si sa mbokku jullit jëm si yow jóge si ñoo xam ne sax ndeysaanam bokkoo leen fa ngeen péete waaye dañ lay ci rafetlu lool di jóge ci nit ñoo xam ni mosoo sax xalaat ni suñ borom dana dogal ngeen daje seen dund ñu la ci jaajëfal loolu dafa doon loo xam ne dafa neex ba noppi rek ndaxte it ay nit ñu xam ni dunya amut solo rek dafa am solo ndax ñu booloo benn barab di sottante xalaat di dimbalante si côté bu ne ndaxte ay nit dañ lay woo ne la defal lii waxeel nii te it xam-xam boo ko joxe taxaweel fii te it ndax la nga joxe lii diwa ma ko joxoon wala nangam ak nangam wala doxoon naa ci bërëb sàngam door di woon ci jot moo waral boo koy joxe taxaweel nii defee nii ndax am na ñoo xam ne bëgguñ ku génnee la nga xam ne seen waxande lañ ko denc yooyu yëpp doon ay conseil yu rafet ay borom xam-xam di la ko wax dafa rafet te di santaat képp ki nga xam ni woo nga ma naan ma jërëjëf ndaxte bari ngeen li ngeen ma ko wax mu féex sama xol lool ndaxte dama doon wax rek waaw góor taxut a góor doon góor waaye tax na góor fas jom ndaxte dafa neex ña nga bokk réew ñu ne la jërëjëf ndax defal nga ma lii jariñ nga ma ci lii tax nga ba sama dund gi demee nii loolu dafa doon loo xam ne da di fierté di ndamu bépp sénégalais mu di ndamu xam-xam ndaxte seen bi doonu saab seen doonu seenu keneen ak keneen seenu sénégalais yi seenu Sénégal la ndaxte doomu Sénégal seen frère moo koy def doon doomu Sénégal doon nit koo xam ne Sénégal la ko jox lépp lu mu am te it lenn rek la mën a njukkalee Sénégal mooy ay ndawu Sénégal ña nga xam ne la bokkal réew ma nga xam ne ñoo ko bokk mu yëkkati la mu xam as néew jox leen ko képp koo xam ne suñu borom dogal na nga fiy jëlee ay mbir di ci jariñe ndaxte looloo ma gën a neex nit ñi nga xam ne dañ may woo naan man dama yëngu ci lii waaye am na ay jamono dama jël sa mbir mi jox ko ay nit waaw ma am ci nag ay retour yu ma neex mbaa jox nga ma ci ndigal may naa leen ci ndigal yéen ñëpp ndax bég nañ ndaxte ñun amul leen lu dul loolu ñi nga xam ne nag ndeysaan dañuy bëgg a jariñ jaar moo waral ñuy dugal seeni numéro day am nag gone yi ndaxte it ay nit di la woo di la kalaame ndax la jël naa fii numéro ma woo leen ci waxee noonu ni li gën mooy boo dugalee sa numéro ba noppi ci seenu jàmbur li gën a rafet mooy nit ki bu la woowee na nga ko wax dëgg ndaxte nit it mënoo dëkk si di nax ay nit loolu amut ndaxte ña ngay nax gënoo leen a muus gënoo leen a yeewu da nga leen a ëpp jot rek wallaahi da nga leen a ëpp jot rek ndaxte nit liggéey alalam ba noppi nga ne ko yow de danga koy defal ñaan mu jël ko yéet la ko ndax amoon lu mu yaakaaroon ci yow ba noppi yow nga jël la nga xam ne moom la yéet nga tëdd ci lekk alal ji ba noppi jël numéro
dugal ko liste noire rafetul bëgguma nag di xalab kenn. xëy na nag suñu borom da leen cee dugal ndax mooy bindee noonu jaamam te day bind nu yamut te di wax nag yàlla na yàlla gindi rek def ñu jag. ndax tey même bu nekkee ñoom it jël nañ ko lekk, bu nekkoon seen sago rek danañ mën jël ko jariñe. ndaxte nit koo gis am na ak côté boo xam ne dafa baax ci moom, am côté boo xam ne dafa safaani. moo waral léeg-léeg doo leen bëgg a wax dara. ndaxte maa ngi jégalu bu baax ndax man dama dul bëgg a duut baaraam nit, waaye léeg-léeg dañuy lor loo xam ne doo bëgg waa xam-xam ñuy lorante suñu biir, ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk sotti seeg def si la. tey kon bu ko defee ñu indi leen ñaari mbir yu am solo ba noppi ma indi sama préféré, li tubaab bi naan préféré, waaw mu di asmaawu tëhli. man moom kii tey bu ma tubaab jàngaloon pikiir bii ne ma paludisme lay faj mu di sibiru, tubaab ne ma pikiir bii sibiru lay faj, bu ma ci boolewul asmaawu tëhli man sama xel du daal. waaw ku nekk ak la mu gëm nag, waaye man moom loo ma mënti jox moom ne ma lii day faj, même bu ci këyit warut a bokk sax danaa yëkkati asmaawu tëhli roof ko ci suuf ba nga dem ma def ko ci suuf. waaw ndax ku nekk ak la daal sa xel. tey dañ leen a indil kii ñu naan ngeer, xobi la, kii moo di xobi ngeer, kii moo di xotti biteel. xëy na xam ngeen ko, xobi xotti biteel. kii ba maa ngi may fàtte ba ñuy gone daan nañ ko taal suñu néeg yi, jamono jooju garabu yoo daan nañ ko gis, moom lañ daan taal di ko dàqee yow, moo di xotti biteel, garabu xotti biteel yi. kii nag bu ko defee tey ni nga koy jëfandikoo lañ leen di wan. da ngay jël kii lu tolloo ak ngëb, waaye ngëb gu dajul la, kii ngëb gu dajul la, feesul lool. waaw ngëb gu dajul la nga jël ko. ngëb gu daj moom nga jël, ngëb gu daj maanaam ngëb gu dajul, ngëb gu daj ngay jël. safurla maa ngi jéggalu ci wax ji, da ngeen di jël ngëb gu daj, dama juum. nga jël ngëb gu daj ci ngeer, nga jël ci xottu biteel bi ngëb gu daj. da ngay jël ngëb goo xam ne boo ko ngëbee sa loxo yi dana daj, mooy ngëb gu daj ngay jël ci xottu biteel yi, ndax mag ñi nii lañ daan nattee. nga jël nga wut 1 litre, mooy bouteille yi, moo di bouteille yi 1 litre yi. waaw moom ngay wut nga natt si ndox ba mu fees, moom ngay toggee garab gi. nañ koy naane ak nañ ko toggee daañ leen ko won. bu ko defee suñu borom dogal na tey ji ñu togg ko ba mu mat. waaw togg nañ ko ba mu noppi. léegi bu ko defee kii tey togg nga ko ba mu ñor. waaw mën naa baax nag lu yàgg, waaye dangay nekk, bul yàkkamti. waaw kuy faju du yàkkamti, dangay nekk. tey jii mën naa ñor lool, waaye nag dangay nekk. boo négee rek dana dem ba ñor, waaye bu baxee rek nga teggi du ñor, danga koy néeg rek ba mu ñor. léegi bu ñoree nii tey bu ko defee nga jël sa matlabul sifaa yi gi nga xooj ko ci. boo mënul matlabul sifaa yi del def basmala téeméer. waaw moo xam danga ko ciy jàng def ko ci, moo xam danga koy bind nga def ko ci. waaw am na ñoo xam ne suñu bindee lay gën a barkeel, am ñoo xam ne bu ñu jàngee lay gën a barkeel. waaw surtout waa salaatu alal nabi ñooñu moom daanaka lu ñu jàng tëfli rek macha allah suñu borom da ci def xéewal. te maa ngi leen di sant, ndaxte am na nit ñoo xam ne tey dañ maa woo, dañuy ñaan ba mujj gi sax dangay mujj gi ndeysaan suñu borom day sa xol day fees, wallahi sa xol day fees, ndaxte sa yéene àgg dafa neex dafa amul lu ko daax. te di leen wax ni tey vidéo tey bi lii lañ leen indi, waaye daañ leen ko wax nuñ koy naanee, ndaxte damay gaaw a fàtte. kaas bi de laa doon wër, dama poseul vidéo bi, moom laa doon wër, waaye suñu borom daa dogal ni dama cee tegul loxo. xam naa nag mu ngi sama néegu waajur bu jigéen te dafa tëdd, te vidéo bi ñu ngi koy tourner si 2 heures du matin, doo ci mën a gis bagage yi. te di jéggalu ndax tey wan leen lépp ma gënaloon, te di jéggalu bu baax ci loolu. tey kii danga koy nattee ci kaasu ataay,
yaa ngi koy naan kañ ba kañ guddi ba guddi benn yoon nga koy naan amul naan guddi xëy suba naanaan benn yoon nga koy naan te guddi ba guddi boo demee bay tëdd nga natt ci kaasu ataaya tey bu nekkee gone la bu nekkee gone da ngay sóor loolu ndax am paj da ngay sóor gone ndax tey yaram yamut te léeg-léeg gone gi xaw a xiibon lool te ngeer suñ borom dafa dogal ni moomu dute ñooyam warul ëpp ci nit ki warul ëpp ni muy dindee graisse noonu lay wàññee deret ji moo waral ngeer warul ëpp moo tax danga ci jël lu yam bu nekkee gone la danga koy jëlal lu yam paj dangay xool xale bi bu nekkee ku xiibon la mën nga ko jëlal lu yam bu nekkee yàlla dafa dogal mu am jëm nga jël lu xaw a ëpp lu yam li bu nekkee gone gu ndaw la mën nga jël digg kaas bi boo ko rombee tuuti jëm ca suuf moo waraloon ma bëgg gis kaas bi explication bi mën a gën a leer wàllum paj dafa doon loo xam ni yow mi nga xam ne ndax fii jàngalekaay xam-xam la am na yoo xam ni yow yaay nattable natt waaw ña nga xam ni ña ngi faj danañ ci gën a comprendre te di wax ni bu nekkee mag la mën na jël kaas bi ànci mu naan ko ndax asma dafa sonal nit ñi ndeysaan dafa sonal nit ñi te ku mu daaneel da nga koy yërëm te mbir ku mu dalu tit da nga koy woyofal lool da nga koy woyofal waaye kii tey ay nit añ ci laaj xaalis bu ne te lu ni mel la ndaxte man mi ko def gis ci preuve faj ci sama benn ajaa bu ma daan jaay ay ndékki ay spectateur yu ni mel la ma daan jaay mu daal di ma koy jàmbat mu yëkkati kii borlee ko matlabul gi daal di koy jox mu ngi koy jëfandikoo waaye lim ko jëfandikoo sant na ma wax joo xam ne macha allah te it moo waral ñu nit lu ñu yor lu baax rek dañ leen ko yéeg da nga xam ni def nañ ci preuve te nit ñi bëgg ci lool dañoo jàpp ne waa xam-xam rek ko mérité ndax ñun amuñ lenn lu dul yéen waaw ndax yàlla su la booleek ay nit rek dafa fekk dafa am lu mu ci jublu te it di leen wax ni vidéo bi tey da di vidéo mbégte te di wax ni tey li ma gën a neex ci bés bi mooy damaa jot sama waay nit ku baax laa jot ci téléphone mu dooni nit ku dal ànd ak yar ba noppi ndakate sax ni ba boo amee yar ba noppi woyof mën nga nekk ku ne ndaxte ku diis rek diig waaye ku woyof da ngay tëmb rek te di leen wax ni vidéo bi loolu la woon di bégaat ci yéen lool di leen wax ni saa su ne nii la rek yéene gi la ñuy demee di wax ni ñi abonné wul nañ abonné partager vidéo yi kon tey ñu yam ak yéen foofu ba beneen yoon incha allah.